waaw asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum Sénégal di leen ziar bu baax a baax di leen bëggee di leen wax nag ne ndeysaan xew-xew bu mag moo am ñu ne ndeysaan lu yëngu mu ne naka yëngal moo ko ëpp doole Fall Filawo l'artiste de la banlieue Fall Filawo l'artiste l'incontournable de la banlieue ndeysaan moo am na xew-xew bu mag a mag a mag a mag fii ci Yeumbeul samedi le 31 août lay joué spécial live soirée fii ci Yeumbeul spécial concert ndeysaan di ci woo nag gaa yëpp parce que Fall Filawo suñu biir la bokk nekk ndeysaan ku bëgg Ndongo Lo bëgg Ndongo Lo nekk suñu biir mais wax tamit ndeysaan le 31 samedi maa ngi ci woo nag ahlu Ndongo Lo bi ñëpp di wax tamit ndeysaan gaa yi nañu àndoo rek mobilisé wu ndeysaan def teew ak Fall Filawo di ci woo nag ñëpp rawatina nag waa ahlu Ndongo Lo bi ndax ndeysaan Fallu lépp lu ma sa wootee Fallu mu ngi si biir di ci woo nag Mame Cheikh Niang di ci woo ndeysaan Ababacar Mbaye Thiam waa Pikine dëgg di ci woo ñëpp parce que ndeysaan on est ensemble yoo xam ne ndeysaan l'artiste l'incontournable de la banlieue muy Fall Filawo moo woote fii concert Yeumbeul en live ku bëgg a gis ay live yu neex ku bëgg a gis ay woyu mbëggeel comme ngeen koy déggee nii teew leen teew fii ci Yeumbeul ak Fall Filawo man bëgg Ndongo international bi foo ko déggee ñu ma mos la incha allah naa teew bi ak Fall Filawo sunu xarit sunu waay sunu soppe sunu gaay kon gars yi le 31 août samedi bii nii du fenn fu dul Yeumbeul ak Fall Filawo spécial concert en live gratuit kon gars yi xoolal ñëw leen Ndongo Lo Fall Filawo moo xew la de l'incontournable artiste de la banlieue man maa ngi ñëw préparé